أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظهره. mbokk yi ñuy déglu ci soppe yi ak xarit yi, mbokk yi taalibe yi, ñu leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di leen ndokkeel ci àjjuma ji nga xam ne moo njëkk ci weeru koor bi, di leen ñaanal xiwi àddina ak yu àllaaxira, di ko yàq sàkku ci yéen, di ñaan yàlla li des ci weeru koor bi yàlla nañu yàlla dimbale bañ motal ko, te buñ ko matalee yàlla na ko yàlla nangu, te bu ko nangoo yàlla na ko ful ci kem mbaaxam mi moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. xam naa ne waxtaani weeru koor dafa yaatu ba nga xam ne ndax koor moo tolli noonu, waaye maa ngi yaakaar ne buñ ci waxtaanee tey incha allahu li ci des ñu dellu ci dars yi nga xam ne ni mooy digle yi Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu yim daan digal taalibe yi, di ko digal jullit ñi, comme nuñ ko waxee woon ci commencement ba. waaye tey dinañ ñëwaat rek ci mbiri weeru koor ndax tolluwaayam ak jamono bi ñu toll, nga xam ne dafa nekk gan goo xam ne benn yoon ci at mu nekk ci la ñuy gane. xam naa looloo tax ñu koy namm lool, ndax arab yi dañuy wax ne zur ghibban tazdad hubban. ñu ne boo bëggee ñu fonk la, booy ziyaare na ngay sorul sa ziyaare ndax ñu fonk la. weeru koor nag xam naa fonk gi ñu koy fonk bokk na ci may na moom benn yoon rek ci at mi, waaye diggam goo xam na ni comme niñ ko waxee ci waxtaan wi wees, gan goo xam na ni gan gu bari njëriñ la. njëriñ bi la ci gën a kawe mooy ne xadiis yi ci rot nga xam ne mën nañ koo taxaw laylatul qadri wala nga taxaw ramadaan yëpp ànd ak gëm yàlla ak yaakaar yoonu yàlla, yàlla doon la jéggal li jiitu woon say bàkkaar. te ñun ñëpp xam nañ ne dëgg-dëgg bàkkaar yi mooy gàllankoor yi nit ci zahir, waaye mooy gàllankoor nit tamit ci baatin, mooy gàllankoor nit ci àddina, di gàllankoor nit ci àllaaxira, wala mooy jafe-jafe yi ci àddina sax yëpp bàkkaar moo koy indi. bon nag bu ñu amee gan goo xam ne heure bu ñëwee yóbbee suñu bàkkaar yooyu, ma ne gan googu gan gu ñu war a fonk la, gan gu ñu war a taral la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañut di digle ci koor ndax tolluwaayu koor. waxoon naa sama waxtaan yu paase na jaamu yàlla yi boo ci jël rek dañ ci fekk maanaa yi ba ci des. koor boo ko jëlee dañ ci fekk maanaa yi julli, ndax julli ay waxtu la rek, koor tamit ay waxtu la rek. mi ngi commencé ca ba nga ba fajar jotee ba timis di jot. koor boo koy def doo mën a lekk, doo mën a naan. julli boo koy def doo mën a lekk, doo mën a naan. koor tamit mi ngi làmboo
koor sax loolu sax mooy koor, bañ a lekk bañ a naan. julli boo koy def yàgg jublu sa julli wi ci kaaba gi liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy jublu suñu borom subhaanahu wa taala. suñu borom mooy ki nga xam na ni mu ngi nekk fu nekk ak lu nekk, moo tax foo jublu rek dëgg-dëgg yaa ngi jublu si suñu borom. waaye moom moo teg kaaba gi ne ku ma bëgg jublu nag ma jublu fii nii, looloo tax ñu jublu ci kaaba gi. bon nit ko buy oor dëgg-dëgg kooram gi jàll rek la ci jublu, ndax looloo tax sax koor bokkut ak yeneen jaamu yàlla yi, ndax moom mooy jaamu yàlla boo xam ne nii moom ku oor rek oor nga. nit dana julli fekk sax bëgg ñu gis ko wala ñu dégg ko rek moo tax mooy julli, waaye koor moom mucc na ci loolu. amul jaamu yàlla yi moom jaamu yàlla boo xam ne dafa mucc ci ngistal ci la bokk. bon nag koor a ngi noonu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis yu bari, wax ne képp koo xam ne nii nit ñëwoon na la ci weeru koor bëgg laa xas wala muy bëgg a xeex ak yow, na nga wax ne inni mar'un saa'imun na nga wax ne man damaa oor maanaam taluma xeex taluma xuloo, man damaa oor. loolu mu teg ci ne la xuloo fa mu saa'imu atyabu inda allahi taala min riixil misk, mu ne xeti gémmini aji oor moo gën a neex fa yàlla ci gët ak misk. waxoon na ci xadiis yi weesu yu jàngoon ne kenn gënta perte yii muy tudd, mooy nga xam ne ni fekk na ay waajuram te amul seen ngërmande te dugut àjjana te si ay waajuram ñu ngi dund, maanaam jëfut jëf joo xam na ni si ay waajuram dana tax mu dugg àjjana, mu ne ko gën a ko perte. kenn gënte perte koo xam ne ni weeru koor jot na te jéggaluñ la say bàkkaar. kenn gënte perte koo xam ne ni tudd na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa këram te waxoo sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne boobu xadis boobu sax ñëw na ci beneen anam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw di yéeg ci mimbar bi teg benn tànk ne amiin, teg beneen tànk ne amiin, teg beneen tànk ne amiin. ñu ne ko yow sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga yéeg ci mimbar bi dégg nañ ñu nga wax amiin ñetti yoon. mu ne waaw Jibril moo ñëw ne ma wax yooyu baat yooyu ma leen wax sànq, ne ma képp koo xam ne ni fekk nay dundi waajuram te dugul àjjana perte na ma ne amiin, wala weeru koor fekk na ko te jéggaluñ ko ma ne amiin, wala julli nañ ci moom ci man te waxu sallallahu alayhi wa sallam ma ne amiin. ci benn wala bi ñun beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aljanna am na juróom-ñetti bunt. am na ci bunt yooyu bunt boo xam ne baabu rayyaan la tudd, maanaam buntu rayyaan. bunt boobu woy oor yi rek ñoo ci dugg. buñ duggee ba jeex ñu tëj bunt bi. képp ko duggee ci buntu boobu da nga naan boo xam ne dootoo mar mukk. weeru koor jaamu yàlla la boo xam ne bu
dawut dara rek mooy boo ko defee rek yàlla yéegal la ci ñam junj ci aaya bi kama kutiba ala alladina min qablikum ne waral nañ ci ñu oor comme ni nga ko bindee ci ñu jiitu woon ñooy yonent yi ak malaaka yi ak yonent yi ak jaamu yàlla yi baax yi awliyaaw yi ak saalixoon yi yëpp bon ba ngay oor rek yow yaa ngi dugg ci seen biir te képp koo xam ne ni yaa ngi dugg ci seen biir am nga texe goo xam ne ni du la bàyyi mukk fekk duggalul la àjjana suñ borom subhaanahu wa taala ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadis boobu nga xam ne suñ borom dafa wax ne doomi aadama yi seen jëf yëpp ñoo ko moom lu dut koor man maa ko moom looloo tax man maay fay or mun a tamit or pakk la ci wala safara maanaam junna la dafay aar nit ci safara mu ne bu fekkee kenn ci yéen or na fala yarfus wala yasxab fala yarfus mooy bu mu wax joo xam ne ni dafa jàkk oram moo xam wax ju jëm ci sëy la wala wax joo xam ne ni dafay tax kooram yàqu wala yasxab ba mu xuloo buñ fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im kon nu ko waxee sànq bu fekkee ne nit ñëw na bëgg a xuloog yow wala di la ŋàññ wala mu bëgg a xare ak yow sax ne ko man dama oor sallallahu alayhi wa sallam teg si ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi maa ngi gën si ki nga xam ne ni bakkan yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam si loxoom la nekk muy suñu borom subhanahu wa taala ne xetu gémminu aji or ji moo gën fa yàlla si gëtt ak misk ma ne ki nga xam ne dafa or am na ñaari bég yoo xam ne dana ko bég mooy bu ooree ba jant bi so mu ndogu kooku dana kontaan ndax li ko yàlla defoon digaloon def na ko waaye dana kontaan keroog ba muy daje suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne la ko yàlla digaloon def na ko waaye dana kontaan bu ndogoo tamit rawatina ñi nga xam ne ñoo sant Siise ñoom buñ ndogoo danañ kontaan lool moo tax danay toon ñenn ñi sax si mbokk yi ne léegi-léegi am na ñoo xam ne bu dog jotee danañ koy bàyyi suñ xel dana gis ñoo xam ne buñ noddee timis danañ nekk ci ndogu li ba heure yi waxtu timis passé loolu nag moom ñu bëri ñu ngi koy def nañ ko moytu ndax kat or farata la waaye julli it farata la waaye julli ci waxtu tamit ci farateele bopp boo nag ndogu taxee nga fàtte farata loolu nag boobaa daanaka jaral ko bu ñuy ndogu daal nañ fexe buñ jullee buñ ndogoo buñ noddee buñ ndogoo rek ñu wàññi suñ loxo jóg julli buñ jullee ba pare daal di mottali ndog yi ñu ko may rek danañ faat julli ci waxtu te inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta